العالمين الحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أيها المشاهدون الكرام نحييكم تحية مباركة طيبة من عند الله نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu soppe yi bàyyi xel télévision Mbour FM TV tabarakallahu ziar leen ziar doomu soxna yi tabarakallahu bu ngeen gisee lii rek xam ni tabarakallahu ndigal li nga xam ne l'islam bi musul jug di ko santaane ndax an nazafatu min al iman wa nashaatu min ash-shayatin set ci ngëm yàlla la bokk ginnaaw loolu gis nañ président de la république Seydi Alhaaji Diomaye Bachir Diakhar Faye wax na ni tabarakallahu weer wu jot kenn ku ne na nga génn setetal sa gox l'islam bi nag di dox ci set diine yëpp tey tabaarakallaahu taxaw ci set nga xam ne dara mënta am ta set amul wér-gu-yaram mënta am ta set amul jaamu yàlla mënta am ta set amul développement mënta am mënuñoo émerger te setuñu moo tax tey tabaarakallaahu télévision Mbour FM TV wàcc ci terrain bi ci Mbour ñëw fii ci quartier Mbour ci réer kaw fekk fi ñoo xam ne tabaarakallaahu ay ndaw lañ tabaarakallaahu takk doon benn association jàppal ma jàpp génn ñoom ñëpp tey tabaarakallaahu àndandoo génn taxaw pour setal seen dëkk seen gox tabarakallahu ñi ngi nii taxaw boo gisee lii nga xam ni tabarakallahu ñu am pas-pas ñoo taxaw gis nañ taxawaay bi depuis ci suba 9h ba tey koñ bu ne dugg nañ fa ruq bu ne dugg nañ fa la fay tilim ñu génne ko tabarakallahu lu mel noonu nag bu ko nit defee yoon la ñu waxtaan ñu fekk si tey borom tiset yi ngeen gis ñooy ñan ñi ngi ci ak président bi tabarakallahu dañ koy bàyyi mu nuyoo daal di tàmbali waxtaan wi ñoom ñëpp kenn ku ne dinañ leen dégg ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen président salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ñu ngi leen di ziare ñëpp di rafetlu yéen ñëpp seen teewaay di kontaan ci yéen parce que gis nañ acte yi vraiment depuis suba yéen a ngi fii setal bi la ñu wax gars yi ñëw nañ ñu ngi ko defee nañ ko nuñ ko soxla woon yëpp di leen sant tamit ndax depuis suba tamit bàyyi depuis keroog invité ngeen ñu fi rajo ñëw nañ tamit yéen a ngi def lu rafet vraiment ñu ngi leen di kontaanee daal lépp Mbour la daal. lii ñu gis nii da ngeen a jékki-jékki rek jënd ay tiset sol ko wala tabarakallahu association la wala da ngeen a dëkk ci koñ bi rek mbooloo mi ku ko bëgg ku ko gis te xamu ko lii lan la. waaw lii mbooloo bi mooy social. social la ay jeunes yu nga xamante ne ñoo nekkoon ci koñ gi. di jàppalante booloo des fois ñu am lu xew mooy xew-xew mu jàmm xew-xewu salaam ñu siy jàppalante dem ba si biir ne pourquoi pas duñ ko yaatal def ko mu yaatu boole si suñu papa yeeg suñu jigéen yeeg suñu rakk yeeg suñu mag yeeg ñun ñëpp ñu boole leen ci ñu fexe def benn fondé benn lu ñuy naan social bi nag buñ ci kiyee ba tey yàlla mu ngi siy def sutura ndax ñu ngi siy jàppante am na ay kilifa yu nga xamante ne ñu ngi si di def seen di si dugal seen xaalis te sax bëgguñu see feeñ kon daal nekkut lu ndaw tamit lépp pour Mbour la pour suñu gox la daal. kon bu ma la déggee association la. waaw association. nan la tudd social association jàppal ma jàpp. jàppal ma jàpp noonu jàppal ma jàpp waaw. ci wàllu social rek ngeen di dox waaw si wàllu social la ñuy dox. da ngeen a tënk social bi ko dëkkul ci koñ bi wala ko fi bokkul rek du ci bokk wala social bi nan lay demee. waaw social bi moom pour ñëpp la. waaw képp ku nga xamante ne nii rek sa dëkk moo la ñor rek tax laa jóg rek boo ñëwee suñuy buntu tijjil nañ la ko. ku wax social ne finance da ngeen am kees wala état moo leen di jàppale wala da ngeen a am xaalis bu bari bu ngeen denc rek pour dimbalee ko. waaw ñun nag suñ la waxee dëgg nekkul ne état moo ñuy jàppale. parce que dañ fay yor suñu benn kees bu nga xam suñu doole la ñuy def chaque dimanche. am benn cotisation bu ñu tënk kenn ku nekk di ko def. loolu la ñuy booloo di kii suñ si gisee ordonnance si lañ koy faj. yeneen ak yeneen si la ñuy lijjante suñuy affaire daal maanaam lépp daal si suñuy doole bopp lay kii. dimanche bu jot da ngeen di daje natt wala. waaw dimanche bu jot dañuy dajaloo natt bëri na bëriwul 100 francs la ñuy natt chaque dimanche. waaw weer bi bu deewee chaque le 5 bu njëkk a jot. si weer bi. waaw dañuy def 500 francs membre bu nekk. waaw loolu la ñuy boole def ko kees di si faj suñuy soxla comme nuñ ko waxee buñ gisee ku ñu war a dimbale ñu dimbale la si. bu ngeen dencee nattee weer te amul benn social bu leen dikkal wala ordonnance wala leneen xaalis boobu da ngeen koy bloqué wala da ngeen koy séddowaat ci seen biir. waaw yàlla dafa def na nag ñun buñ ko sosee ba tey. boo xoolee lu ñuy génnee sax moo ëpp lu ñuy natt. waaw lu ñuy génne social yu ñuy def moo ëpp lu ñuy natt c'est parce que yàlla moo ñuy jàppale parce que am na ñu nga xamante ne ñu ngi fi xaaruñu natt xaaruñu bu ñu gisee lu nga xamante ne nii dañ ko war a faj dañuy génne seen poos vite fait def ko mais daal pour muy leer daal maanaam lu ñuy natt lu ñuy génnee sax moo ko ëpp waaw. tabarakallah ko wax social ne média gis nañ ñoo xam ne bu ñuy dimbalee dañ koy médiatiser ñëpp jot ko est-ce que bu ngeen def wàllu ndimbal boobu yéen ñëpp ay àndandoo waa caméraman yi wala da ngeen koy def nan ngeen koy defee en tant que nit kuy jàppale moroomu nitam. waaw ñun moom buñ koy def bu fekkee dañu am ku ñu war a jàppale
dafay nekk lu nga xamante ne ñun dañuy dund lépp ci secret comme exemple bu tey jii nii ku andi ordonnance am ñoo xam ne kii dañ ko war a jàppale duñu ci dugal sa tur duñ def dara en tout cas daal ordonnance bi moo ñu intéressé ñu am na ñu nga xamante ne ni ñu ngi fi benn groupe bu nga xam ñoo war a topp affaire yi ñoo koy topp bu ñu xamee ne lii lu logique la ñu génnee xaalis bi sans autant que ñuy wax turu kenn waaw noonu daal la ñuy doxee. kon ci sutura ngeen koy dox ci sutura daal lañ koy doxee. bala ma la bàyyi président looy wax ñi yàlla dénk teraanga ñu dëkk ci dëkk bi waratina ci koñ bi nekk boroomi teraanga di xaar jaamu yàlla yi pour jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi lan nga leen di wax ñi yàlla dénk teraanga. waaw dañ leen di wax ne rek lii yëfi ñëpp la. te tamit mën nañoo ne jaamu yàlla la c'est parce que tamit gis ku feebar nga ñëw dimbale ko ak yeneen ku soxla nga ñëw dimbale ko am na ay kilifa yu bëri ñu ngi ci mais seen tur tey jii nii duñ bëgg sax ñu tudd leen waaw kon daal lii yëfi ñëpp la képp ku nga xamante ne mbuur ñor na la mbuur séeréer ñor na la boo ñëwee mën nañ laa yaatal waaw man mi ki nga xam ne mi ngi ñuy seetaan ndax télévision Mbour FM TV dem na fu ne mu di gis lii bëgg cee bokk te nekkul ci Sénégal nan lay def pour bokk ci. waaw boo ñëwee Mbour séeréer rek fii la base bi nekk Mbour séeréer kaw fii nii si wati jumaa ji boo ñëwee si guy gi rek boo ñëwee numéro téléphone bi junkum mën nga koo joxe waaw soo wootee si 78 785 68 59 après dinañ la teg si yoon nga xam fan ngay jaar. même ki ci bokkul te dégg numéro téléphone bi bëgg cee dugal alalam ci baamtuwaatal numéro bi mu comme léeg-léeg nit seetaan ñu bëgg cee jàpp te yàlla tax ci ban numéro lay contacter pour dugal li muy participation ci wàllu association bi. bismillah waaw kooku numéro Aliou lañ jëloon. Aliou bismillah 77 350 07 12. boobu mooy numéro bu nga xamante ne nii. képp ku nga xamante ne bëgg nga see jàpp daal. 77 350 07 12 mooy numéro Aliou Sow. moom moo yor kii boobu noonu ligne boobu daal. li mooy seen premier acte est-ce que am ngeen programme am na leneen yu leen di xaar ak seen projet lan la. waaw suñu projet mooy lii nii ñu def ko mu jëm kanam. c'est parce que boo xoolee weeru koor gi mu ngi ñëw. bëggoon nañ see def ay conférence affaire yooyu noonu pour kii mais bii mooy suñu première sortie bu nga xamante ne nii ñu ngi koy média ci affaire yooyu pour mu dem daal waaw. barakallahu kon président dañ lay bàyyi ñu dalalaat keneen ci association jàppal ma jàpp mu ñëw waxaat ci turu mbooloo mi en tant que tabarakallahu ku yàlla def nga am vision bu sori nekk borom xam-xam di liggéey tabarakallahu lii xale yi organisé nga nekk seen biir yow tey ban jàngat nga ci am en tant que doomu aadama. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di ziar di nuyu aussi di jaajëfal di taataagal Mbour FM vraiment li xale yi def tey man ak ñoom ñëpp ñoo ko ànd di ko def action sociale la maanaam association bu ñuy wax action sociale buy intervenir ci mbirum social maanaam xale yi ñoom ñoo boole di dajale seen alal chaque dimanche ñu def 100 francs weer bu dee ñu def 500 par membre man mii di wax ak yéen ci membre yi laa bokk parce que am na ay jàngalekat am na toute la société ñoo ci bokk te aussi ku am ordonnance ci koñ bi ñoom duñ ciy jàpp même bu dee feneen sax nga am ordonnance ñoom buñ ko yëgee duñ ciy def seen doole parce que loolu lañ koy doxee ñoo ngi wutum kayit képp ku ci bëgg a jàpp tamit mën nga ci jàpp affaire bi yemale wuñ ko Mbour kese fépp la fépp fu nit nekk mën nga ci bokk bu soobee yàlla. looy wax autorité dëkk bi ku mel ni monsieur le maire Cheikh Issa Sall ku mel ni préfet ku mel ni adjoint ku mel ni commandant ñooñu nga xam ne yàlla dénk na leen ndombal tànk lan nga pare ak ñoom. ñooñu pare na nag ñoom gisee ak ñoom parce que déposé nañ récépissé dafa génnagul moo tax xam naa ni tànk yi xaw diis tuuti mais bu génnee monsieur le maire préfet ak gouverneur yëpp war nañ leen gis ci cadre association bi parce que association bi dafa yaatu day dox ba au niveau international donc papier rek nu ñuy xaar bu ñu jotee autorisation boobu maanaam ñu mën egg ci ñoom teg ko ci seen kanam won leen ci lu ñuy dox parce que loolu la ñuy yëkkati maanaam jàppale nit yi ci action sociale xam nga ministre de l'action sociale am na mooy ministre de la santé parce que moom tamit war nañ gisee ak moom war nañ gisee ak monsieur le maire war nañ gisee ak ñu fi nekk ñëpp maanaam waa dëkk bi waxtaan ak ñoom ci mbirum association bi. barakallahu ba tey ñu ngi ak yéen fii ci Mbour séeréer kaw dégg nga kàddu yi gis nga noonu image yaa ngoog tabarakallahu xale yaa ngi dugg ci koñ bi fu mbalit ne rek dinañ ko fa génne tey tuuri ko te yàlla rek tax waaye yemuñu ci waaye dañuy liggéey ci wàllu social ba tey ñu ngi waat ci plateau bi beneen soxna soo xam ne moom it dafa bokk ci association bi at di yàq ci kàddu jigéen ñi soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay ko ci nekk sa tur ak sa sant. tur bi nan la. tur bi Awa Ndiaye laa tudd. yow yaa représenté soxna yi. waaw man maa représenté soxna yi kay. soxna yi seen liggéey ci biir association bi lan la. tey mooy ñun ak góor ñi ñun ñoo yem ñun dañuy jàppale ki nga xamante ni wàllu alimentaire la
ak déchet ak yeneen yi et cetera noo ko gisee loolu moom moo ñu tax a jóg te fas yéene nañu nag gën cee góorgóorlu pour mu gën a sut suñu njooj maanaam waaw te tey nag moom mooy suñu première édition boo ko déggee mooy anniversaire u ASOS bi tey la anniversaire u ASOS bi maanaam le 31 janvier la woon mais dañ ko fomm mënuñu ko parce que jour ouvrable la léegi ñu def ko tey dimanche ñëpp daje ñu mën a setal gox bi ba mu set wecc moo tax ñu def ko tey mooy suñu première édition barakallahu mi ngi noonu soxna yaa ngoog noonu la ko ci bëgg a bokk nooy def da ngay ñëw ñu wax la seen i charte bu ko defee gis nga ndaw la yoo xam ne ñoom it ànd nañu ay kilifa suñu baay yaa ngi fii ndax sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu daan na wax naan jotaayu mag yi kese baaxul waaye jotaayu ndaw yi kese baaxul mag am na xel te amul kattan ndaw am kattan te amul xel kon ndaw lu bëgg am résultat day ànd ak mag moo tax suñu baay bi génn représenté baay yi ci Mbour séeréer yëpp représenté fi imaamu ratib bi représenté fi shurafa yi représenté fi doomu soxna yi ñu ngi nuyu bu baax tabarakallahu suñu wayjur Pape Chérif Misbahdine Aidara fii la ci jege na fii lool ñu ziar ko ziar mboolem imaamu ratib bi rawatina waa Mbour Tukulóor papa salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. papa tur bi nan la. man maa ngi tudd Moussa Sow. Moussa Sow. waaw ñu ngi lay ziara. yàlla na yàlla nangu siyaar. tey nag télé bi dafa ñëw ci koñ bi fekk say doom say sët génn di setal koñ bi ku am njaboot gu mel nii looy wax xale yi. jërëjëf li ma leen di wax rek mooy maa ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam di ñaan yàlla na yàlla jàppa ci ànd bi. amiin amiin amiin. di leen ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan. amiin amiin. ndax ba ñu defee kuréel bi ba léegi man lu baax rek laa ci gis ndax munoon nañ def leneen di def ay baalak leneen lu kenn xamul waaye dañu génn ci seen ñàkk di dimbali nit yi war nax yàlla na leen yàlla fay bu ñu yemoon rek ci seetal sa quartier bi rek yàlla kese la waakatooma nañ ci génne seen ñàkk ji dajale ku ci feebar wala sa mbokk feebar wala leneen xew yëkkati dara jox la loolu maa ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan ndax munoon nañ lekk ci leneen mun nag sant nañ yàlla nun ñi nga xam ne ñuy magi quartier bi man comme li nga wax mun na présenter tout mooy le délégué de quartier mooy le élimaan mboolem kilifa yu fi ne féetuma ci gannaaw xale yi lu ba ñuy formé lii dañoo ñëw laaj ma ndigal man ak ñeneen mag yu nekk ci quartier bi ma ne leen li ma leen di wax rek muy ànd boo gis dafa am lu ñuy wax yuur nante mu ci am maanaam kenn ku ne ngay seet li muy def déedéet bu ngeen di ànd na ngeen ànd ngir yàlla na ngeen ànd ngir mbokk na ngeen ànd ngir dimbalante war na xale yi ñoom du ñu def fii loo xam ne li waxtaanuñu ak mag yi war na maa ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan gis naa ci ñoom seen jikko yoo xam ne gisuma ci sax xale buy góor bu ànd ak ñoom di toog gisuma ci kuy doroge woon nag sant nañu ci yàlla nun ñi nga xam ne nun noo leen jur suñu bàyyi ñaan na tabarakallahu woona autorité dëkk bi woona adjoint maire monsieur Bayati Babou Alhaji Bayati Babou nuyu ko ziar ko woona tabarakallahu suñu mbokk yi jàngu yi ci catholique yi ci église bi ci jàkka yi ci mbooleem barabu jaamukaay yi jaamu yàlla yi rawatina Mbour Céréer kaw ñi ngi ñaan xale yi nga xam ne dañoo dajaloo di jël seen ñàkk di dox ci wàllu social rek te yàlla dimbali ñu ko benn mag bu mu ne bokk ma ci kon xale yi tëjuñu seen buntu waaye ku ne bàyyi ne yaay ñi ngi fekk suñu yaay moom it balaa suñu papa ñaan ñu door a yeeweeku suñu yaay moom it na ñëw sànni ñaari kaddu en tant que yaay tabarakallahu ñu daal di wax xam naa tey moom samay jaam yu tukulóor gi pël rek laa fi fekk tabarakallahu yaay salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaay tur bi nan la. Aïssatou Dieng. yaay ñi ngi ñëw fii fekkal Mbour Céréer kaw ak say doom looy wax xale yi tey. xanaa sant yàlla rek julli ci yonante bi te social bi ñu def suñ ko deful woon bal tàkk seen kaw ndax Moussa Koumbel moo ko fi jëkke ku fi musoon a am xew moo la ngénte ku fi am dëj moo la dëjal ku fi am kër juróom bu dee téeméeri kër la juróom-ñetti fu da koo maye moo tax tabaxul étage kon social bi dañ koo doon ñii fii la ñu juddoo fii la ñu màggee buñ ko deful woon bal tàkk seen kaw. waaw dama lay wax social bi rek social bi su ma neexee maa ci jëkk a wax ndax dama doon tudd sama doom kees ñoom ñu yëg ko ñu tibb ci kees bi yónnee ma kon su ma neexee
ma ne social bi dëgër na te am na. mi ngi noonu suñu yaay wax na loolu kàddu yi am na solo tabarakallahu ba tey télévision Mbour FM TV association jàppal ma jàpp Mbour séeréer kaw ñi ngi woo ko mel ni Alaaji Omar Sy tabarakallahu jàmbaar la di woo ko mel ni tabarakallahu Mamadou Diop de président domanial waaye di woo ko mel ni adjoint maire monsieur Bayati Babou waaye di woo ko mel ni tabarakallahu monsieur Ousmane Gueye ca Sali Alaaji Maguette Sène tabarakallahu mboolem tabarakallahu président ñu nuyu ko sama soppe ba Alaaji Saliou Samb tabarakallahu moom it kuy def te yàlla tax la mboolem kuy def te yàlla tax buntu ubbi na jàmbaar yi nga xam ne ay xale lañ ndaw lañ dajaloowuñu ret ci koñ bi yàqu koñ bi dañuy liggéey di jàng di dajale seen ñaar dërëm ku ñu gis nga jàq sa bët nar a xonq nar a weeru ñu suturaal la dugg fa guddi def te yàlla tax kon kuy mburwaa mbaa ngay mburwaas Europe Asie Afrique lii ku ci dugal sa dërëm yàlla nga jaayanteel mbokk catholique yaa ngi ci jullit ñaa ngi ci fu waay bokk tey doomu aadama ret bés dina ñëw nga soxla social pare nañ nag yeneen i programme yoo xam ne dinañ ko dëgmal lu mel ni koor gi conférence lu mel ni leneen ak leneen dinañ dugg ci hôpital yi dinañ dem tabaarakallaahu pouponnière seeti xale yooyu nga xam ne ña nga fa nga xam ne léeg-léeg ñu leen di yalwaanal kuus te jaami yàlla yi mbokk yi dërëm sax ci social la bokk yàlla mu wax ni summa la tusalunna yawma izin ani naimi kenn ku ne la ma la may ëllëg dinaa la laaj fa nga ko def nañu profité jaamu yàlla ci ñaq yi li ñu yàlla jox moo tax tey association jàppal ma jàpp dajaloo génn ñëw fii ci Mbour Séeréer kaw wax nañ dégg ngeen li ci des nag mooy kenn ku ne jëfe kon buntu jaamu yàlla ubbi na dañuy jox baay mu ñaan ñu tàggoo ba beneen édition ndax xale yi ma gis seen programme du lii dong képp ku leen gis ñaanal leen yàlla incha allah ñu tàll loxoy papa ñaan ba beneen yoon incha allah. jërëjëf yaa yàlla na la yàlla fay. yàlla na yàlla taxawal télé bi. mboolem fu ngeen bëgg a egg yàlla na leen fa yàlla eggale. bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam boo ko defee ñu jàng kenn ku ne Fatiha salatun Fatiha alayhi salaam. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى على آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.